أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm di ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an al-Baraa ibni Aazib radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila maadaa yuttaqaa min ad-dahaaya fa asaara biyadihi wa qaala arba'an wa kaana al-Baraa'u yushiiru biyadihi wa yaquulu yadii aqsaru min yadi rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-arjaa'u al-bayyinu zal'uhaa wal-cawraa'u al-bayyinu cawaruhaa wal-mariidatu al-bayyinu maraduhaa wal-cajfaa'u allatii laa tunqii rawaahu Maalik fi al-Muwatta. al-Baraa ibn Aazib yàlla dolli ko ngërëm moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day su'ila maadaa yuttaqaa min ad-dahaaya laajeefoon na ko lees di moytu ci am tabaski fa ashaara bi yadi te mu junj ci loxoom wa qaala arba'an ni ñeent wa kaana al-Baraa'u yusiiru bi yadi Baraa nekkoon na di junj ci ab loxoom wa yaquul te muy wax yadi aqsaru sama loxo moo gën a gàtt min yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent ya nga xam ne moom la wax ne moom lees di moytu ci am tabaski mu ne al-arjaa'ul bayyinu zal'uhaa tabaski ma nga xam ne dafa amee soox boo xam ne itam bu fees la bés di xàmmee mu leer naññ nga xam ne niki bu doon xar bu àndeek ay moroomi xaram da ngay gis ne keekat ku tële la ndax ma ngay soox bu leer naññ ba ay moroomam di ko raw wal awraa'ul bayyinu awaruha tabaski ma nga xam ne dafa amee pattu bët nga xam ne bët ba moo am jafe-jafe moo it ba leer naññi xam nga ne kii bëtam bii dafa pat wal maridatul bayyinu maraduha itam ma nga xam ne dafa feebar tawat nga xam ne kii moom wérul wal ajfaa'u allati laa tunqi ma nga xam ne itam dafa loof nga xam ne amul graisse yax ya daanaka boo ko xooloon moo yaxi yeel ya dañuy daal di yem kon xar mu loof ba nga xam ne moom amul graisse ndawal itam mënu ko caajale daanaka ndax ràggaay ba lees di moytu la bu ko defee yi mu doon loo xam ne lees war a xàmmee la xam ko ba nga xam ne soo doon wutum xar tabaski danga ko mën a bàyyi xel man koo moytu fexe ba xam ya nga xam ne am na yi nga moytu ko ba nga xam ne ay bii yépp dana ci mucc kon lii lu mat a xam la ci képp koo xam ne dangay wut am tabaski ni ñaan yàlla defal nu tawfiq yàlla defal nu ndimbal in uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh